أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون سبل لساني نوي الجناني سفي عماني وسي براي bokki jullit yi bokki taalibe yi ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci sangub sang yi muy Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di sant Seexul Xadim mi nga xam ne mooy sunu yaakaari tey ak ëllëg. ginnaaw loolu tamit ñuy fàttaliku bis bii nga xam ne benn bis la ci taarixu Sénégal, ci taarixu yoonu murit nga xam ni sunu jàmbaar ja sunu sëriñ ba Cheikh Sidil Mokhtar moom la ci magam ju tedd ja di sëriñam defalan loo xam ni defalu ko kenn dem ci tukkeem bi nga xam ni nattu sunu boroom la bu ko jaarale ci kàccoor yi mu jeexal nattu bi ñibbisi nee na mu doon listixaar ci sunu boroom ci alxuraan ubbi yem ci walaaw yaddu ila daari salaam mu xam ni bogg suusal wi mu tey Daaru Salaam rek la koy xare bi mu wàccee Ndakaaru taalibi yépp di ko teeru mu daani woo leen ma Seex Anta lan ko woolee ba mu gisee ak moom da koo xamal ni ko man ngaa ñëw dellu Daaru Salaam laay xare sama suusal bi ak sama yóbbal bi fu ma fi jaar daa fay jaar rek waaye ne Daaru Salaam daal fala ngan nga bis boobu mbégte mu rëy am na ndax borom Daaru Salaam def na ci jëf ju rëy jàppoo ko bis ba delsi léeg-léeg nit ñi di wax ni lu ne ci maanaam fukk ak ñaar la ci waaye ne daan na ca rey lu ëpp fukk ak ñaar danaan rey ba ni baax na rek mu bàyyi diiru juróom-ñetti fan mu def ko mu xëy benn bis daan yaa tey jii de ma dellu ci lu ci bokkut daal di jàpp doomu aadama tër ko ba ko rendi nu di ko wax ko Seexul Xadim mu fekk ko fa jàpp ci loxo bi ni ko Seex daal ni ko jërëjëf lépp mat na keroog boobee ci la sëriñ bi waxe woon waxam juréy ji ci maam Seex Anta xamal ko ni ko def naa la nga am saxaadatu daara yi def naa la it ngay sama safaan def naa la it ngay borom dërëm ak ngërëm rafaate naa la Daaru Salaam ak murid yi fi jote na ne ñu juróom-ñeent fukki murid ak juróom-ñeent sëñ Gaawaan téeméeri leen mu jox ko si Cheikh Sidi Mokhtar kon loola nag boo amee nu bokk ci di ko dundal ba yegg si fii bis boobu di bis boo xam ne maanaam taarixu yoonu murit bis gënu koo rëy ndax moo gën a mag ci bis yi ren nag dëppoog
doon ñaar fukki at téeméeri at ak ñaar fukk ak ñett kon loola ci taarix lu am solo la bu yàlla dogalee nu di ko màggal di ci fàttaliku sunu jàmbaar jooju Seexul Xaddim jëf ji mu jëfoon ci dëkk bi di ko santale maam Seex Anta mi nga xam ne mooy sunu lépp kon loola bu nu yàlla xéewalee nu bokk ca loola ba di ko tànt ànd koog mbokki taalibe yi fan yëpp ñetti fan nu nekk fi di ko waajal ci xeeti bernde ci xeeti xéewal ci xeeti jàngal xuraan ak xasida ak salaatu ala nabi ak berndeel gan ñi kon mel na ni ngan googee mel na ni tey ñun ñii nga xam ni dañ koo fekkewul woon mel na ni ngan nga bokk nañ ci biir kon yàlla nañ ci dajee ngërëmul sëriñ bi di leen fàttali mboolem kuy dégg sunu kàddu mu xam ni bis bii murit buy dégg sunu kàddu war nga koo def yitte ci maanaam bu jotee nga bokk ci ñi ciy teew bokk ci ñi ciy teewal ndax bis la boo xam ni yombul ku ci feeñ borom bis bi nee na ku ci feeñ dootoo nëbbu ku fi fanaan maanaam di nga dajeeg xëyru maram kon loola nag bu amee ku amuk fay la moom Sëñ Gaawaan kon nag ñu ngi ñaan li ñun ñi fi daje mboolem foo ay jóge ñëw fi yitte jum fi am ak tawat jum fi am ak bëgg-bëgg bu mu fi indi borom bis bi moom àttan na ko yàlla nañu ko saafaraal nu teewaat diwante kenn bañ a manqué te luñ ci def yàlla na doon asakay diwan mbokki taalibe yi ñu ngi leen di gën a dénk nu gën a góorgóorlu nit ki li mu am da koy xam bu ko xamee da koy fonk bu ko fonkee da koy jàpp bu ko jàppee day fexe ba maanaam dëkkaaleek moom di ko wéttalikoo guddi di ko wéttalikoo bëccëg ndax borom Daaru Salaam Sëriñ Tuubaa defal na ko loo xam ni defalu ko kenn kon ku ko am ku mën a doon waroo doon ab yafus war ngaa gën a góorgóorlu farlu gën a góorgóorlu ci lépp lu mën a doon ci Sëñ Gaawaan moo ko jëkk am ci yoon yi ci xeeti yépp yu mën a doon nag ci lépp loo xam ne lu am valeur la wala mu doon lu ñuy tiitaroo Sëñ Gaawaan moo ko njëkk am ci kaw suuf doonoon na koo xam ne nag ku Sëriñ Tuubaa doyloo woon la ba tax na amu ci woon sago Sëñ Gaawaan amul woon sago ci Sëñ Tuubaa waaye Sëñ Tuubaa amul woon sago ci Sëñ Gaawaan moom dong la defal lii mu def jox la ay murit yoo xam ne dañoo aju woon ci moom jox la dëkk bu toll ne Daaru Salaam defal la tafal la ca la ca nekk xamal ko ni ko jiitu nga sang maas te raw nga te buñ fa xaatan dun la dab loola Sëñ Tuubaa Sëñ Gaawaan dong la ko wax te loola nag la ko waral lan lim ko nangul niiwaana ku ko nangul ndax bi sëriñ bi jógee fii Daaru Salaam wala di xañ ci Tuubaa di jaar ci xàll wi di jox ba yàgg si lay lool mu bëgg a taxaw ngir bañ lay bi faam ci ay yéreem mu daal ni tekk taxaw bi mu ne tekk taxaw rek Sëñ Gaawaan daal di jëli li sëriñ bi def mu daal di dox ci kanam sëriñ bi daal di tëdd di xalangu mu topp ci moom di xalangu ba lay bi jeex sëriñ bi naan ko nii ma
Cheikh noonu baax na foofu te booba Cheikh jekku na ci jamono jëpp ci lim mën a doon nag lu nit ñi foogut ak buñ ko bëggee wala nu yaakaar ko ci Sëñ Gaawaan rek la ñuy dem wuti ko fa kon loolu ku ca bokk ku mën a doon war ngaa gën a góorgóorlu nàmmaat sa bopp ci li nu bokk. Sëñ Gaawaan nag doon na koo xam ni kenn mënu ko waxtaanee ndax saa boo ko waxee bu na ci am loo ca bàyyi. Sëriñ Tuubaa defal na ko loo xam ne maanaam làmmiñ kenn ñi mu ku caa tudd dëxën na ci moom lu mu dëxëñut ci kenn te loolu wane na ko ci anam yépp nag. kon nag màggal gii yàlla bu mu doon suñ mu jub màggal te lépp luñ ci jëf lu mu mën a doon yàlla nañ ci dajee ngërëmul sëriñ bi yàlla nañ ci sëriñ bi defaral suñuy pas-pas ba mu gën a dëgër yàlla nañu sëriñ bi gën a xiir ci moom dëgg nu gën a doon ay taalibe yëf yi nag sëriñ bi moom du mbokk du xarit du wëllëre ku nangoo jaay seen bokk jaay seen njuréel def sa bopp ab taalibe sëriñ bi defal la loo wuuteeg ñëpp loola taxat maanaam Sëñ Gaawaan defu ko woon am nawle defu ko woon doomi baay ab sëriñam la ko defal nangulan ko di ko guddil di ko bëccëgal ba tey jii mu am lii mu am kon ñi ngi feddali bu baax couleur yi nga xam ni ak bokk suñu diggante ak bokki taalibe yi nga xam ni danoo bokkoon ak ñoom bis bi ba tey jii ban yegg ci catul bis bi di leen seereel ni liggéeyal nañ ku ko mat liggéeyal nañ ko amuk pay te it àlla kulli xaali nañ xam ni Sëñ Gaawaan moom da daan wax ni ku ma njoos ma njoocantiku kon ku ko defal ku def lii maanaam na la wér ni Sëñ Gaawaan moom doo ko wan ginnaaw mu kutata te fayalu la boppam kon ñi ngi sant bu baax foo ay jóge ci réew mi ak ñi nga xam ni yàlla dogal na nu génn bitim réew te mënunoo teew te teewal seen jëf ci liggéey bi ci màggal gi ñoom ñëpp de ñi ngi bokk ak ñoom yéene ji ak pas-pas bi di bokk ak ñoom ñaan gi di ko seereel Sëñ Gaawaan ndax mënulu dara amul dara Sëñ Gaawaan rek la am tey di wóor nañu ni buñ ko ñaani ginnaaw bi mu santee li ko gënal muy bis bii bi mu ko taarix loo daa xamle ni daa bëgg mooy bis bii nga xam ne maanaam lu ko waay di lebal na ko ci lebal lu ko waay di faye na ko ci faye kon nag loolu mel na ni bis bi mu fonkan la kon bu yàlla dogalee maanaam nu defale ko noonu kon defe naa ne am nañ jaajëf dañu nañu ngërëmu sëriñ bi Daaru Salaam nag pàkk la boo xam ni ci pàkk yi ku ko xam ku na ci kenn du la ko nettali yaay fexe ba fu mu ne nga wër ko ba gis ko ndax la fay li fi di njariñ di fi di xeeti xéewal te wóor ko ne lu fi waay soxla su fi waay indi dugg ci tàbbi ci biir suuf si wax ko fi boo fi génnee te fa jubut nga xam ni Sëñ Tuubaa defalu Sëñ Gaawaan liñ ko tudd kon yow wóor na leen ni Sëñ Gaawaan moom fi nga toog waxuma la biir dëkk bi rek waaye fa nga toll ci sa barabu liggéeyukaay bu ngëm gi amee wóolu gi am doyloo gi am saa boo ko tuddee ci mbir mu mën a doon mu yomb kon ñi ngi ñaan di ñaanal donge yi suñ mbokki taalibe yi suñ borom gën leen a tëbb kàttan gën leen a tëbb xéewal ban mën a ànd ak ñoom di sóobu ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi
te man ci am ngërëmu sëñ Gaawaan yàlla nañ ko yàlla defal. ñi ngi sant ñëpp daayira yi yëpp fu waay bàyyi ko gis nan sa taxawaay. taalibe yi tamit fu waay bàyyi ko gis nan la gis sa taxawaay. ñi mënta ñëw te yónnee te jaare ci buum gi ci des nu defal leen ko ci bis bi ñu ngi leen di sant ñu ngi leen di gërëm te di leen ñaanal lépp suñu xol sedd na. bokki taalibe yi fi ñëwoon ak bokki yëpp gan ñi ñëpp bëgg nañ kon mboolem ñi nga xam ne ñoo nekkan ci wàllu liggéey bi ci waañ wi amel nañ leen jukkal muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw ndax de defal ngeen ma loo xam ni mënuma ko woon te kon bi ngeen ko defee kon sant naa leen ci gërëm naa leen ci maa ngi leen di ñaanal lépp luñ ciy sàkku daal ci bis bi yàlla nañ ko bokk yàlla nañ teewaat diwante kenn bañ a manqué yàlla nañ teewaat diwante kenn bañ a manqué yàlla nañ teewaat diwante kenn bañ a manqué jërë ngeen jëf wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.